xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD ci Luanda Sénégal mi ngi renforcer alliance stratégique bi mu am ak banque de développement africain wala banque africaine de développement ci 7e sommet du UEMOA ak UE ci Luanda président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daan na fay dalal vendredi Sidi Ould Tah mi nga xam ne moom mi moo nekk président bu banque africaine de développement ci ab rencontre boo xam ne nag chef d'état bi daan na saluer accession bi nga xam ne daan na koy am ci bopp boobu lépp institution maanaam kon jiite gi nga xam ni jiite na ko boobu lépp institution panafricaine waaye tamit daal di réaffirmer volonté bi nga xam ne Sénégal daan na koy am ngir liggéey ak banque bi nga xam ni moo di banque africaine de développement. Le président de la BAD moom mi ci côté nag daal mi ngi réitérer engagement bi nga xam ne nag banque bi daan na koy am ngir soutenir projet structurant du Sénégal waaye nag rawatina ci ñi nga xam ne dañ leen di inscrit ci perspective du Sénégal 2050 ba tey moom mii nag daal muy assuré que ni BAD moom mi pare nag ngir accompagner les priorités nationales waaye tamit daal di impulser des nouvelles dynamiques de financement pour l'économie sénégalaise. Ayib Daffé moom mii di fustiger Mimi Touré ak ñi nga xam ni ñoom la àndal di def lu jëm ci wàllu recyclage politique moom mi biñ ko interviewé ci week-end bi ci Zik FM moom député bii di Ayib Daffé moom mi daal day critiquer bu baax a baax choix politique yi nga xam ni Mimi Touré mi ngi koy def moom mi nag daal mu koy accuser ni moom mii def moom député bii di Ayib Daffé mi ngi critiqué choix politique yi nga xam ne Mimi Touré daan na koy def daal di koy giñ nag moom mi dafay tijji ay mouvement yoo xam ne ay anciens responsables yu Benno Bokk Yaakaar ak APR ñoom ñoo fa nekk ak ay acteurs yu bokkoon ci pouvoir bi ñi nga xam ne nag mos ñoo adhéré vision bu Pastef waaye tamit mos ñoo soutenir combat bi nga xam ni ñoom ñi dañ koy daal di mani moom parlementaire bi nag daal jàpp na ni stratégie boobu daan nay ñëw ngir nag trahir li nga xam ni moo di esprit bi projet bi daal di am muy nag le projet initial waaye ba tey moom mi jàpp na ni am manque de respect la ci ñi nga xam ni ñoom ñoo daal di fay prix bi gën a fort mooy ñenn ñi seen bakkan ñenn ñi sax ñi nga xam ni nag moo di seen ay liberté waaye nag ba tey moom mi ngi woote ngir ñu préserver li ñu wax la cohérence idéologique waaye tamit ci jamono boo xam ne nag recomposition partisans yi mi ngi gën a intensifier waaye tamit di alimenter ab vif débat génn ko àdduna Nogoy Thiam association yi nag daal wala ay association ñu ngi sàkku ñu daal tijji ab enquête boo xam ne nag bu complet lay doon ngir ñu daal di mën a leeral zone d'ombre yi collectif d'organisation wala sax société civile ñoom ñi ñëpp nag daal nañuy solliciter le procureur de la république ngir mu daal di leeral mbir mi nga xam ne moo di génn àdduna Nogoy Thiam mu am 23 ans daal koy fekk mu daal di génn bakkan ci ki mu daal di génn àdduna ci këram fa nga xam ne nag fa la ay górom dëkk ci ab plainte boo xam daan nañ koy déposé le 21 novembre 2025 ay association féministe professionnelle affirma que ni nag daal circonstance yi mu génne àdduna circonstance la yu doy waar loolu waaye rawatina nag yéex gi ñu yéex a gis am néewam waaye ba tey loolu ñuy xam ne di doomam ma nga fa woon jamono boo xamee nag daal moom kese moo fa nekkoon loolu daal di indi ay question yu bëree bëri ci li nga xam ne nag kon moo di dañoo war a amal ab investigation profond ngir xam lan moo xew ci boobu le mbir organisation yi nag daal ñoom ñi jàpp nañ ni contexte familial bi bu conflictuel la waaye nag ba tey ñu jàpp ni dafa war ay différence yoo xam ne am nañ ko ba tey ñoom ñi ñuy xam ne am manquement grave ou ab intervention extérieure mën na ci am waaye ba tey nag daal ñoom ñi ngi xam ne ni ñi ngi sàkk ab autopsie waaye tam ab audition boo xam ne nag daal audition de l'Assemblée lay doon des personnes yi nga xam ne impliqué nañ ci boobu le mbir waaye nag daal ba tey informé li nga xam ne moo di situation bi ci affaire bi nga xam ne daal daan nay xew jamono ji nga xam ni daan nay indi ab coow lu bëree bëri ci réewum Sénégal ki nga xam ne moo di benn meeram daan na ci wax waaye tamit papam sax daan na ci wax bu ñu sukkandikoo ci Seneweb ak jëkkëram di Iliman ku nekk daan nay joxe li nga xam ne moo di version am waaye ñoom ñi daal di ay association ay féministes ak société civile daan nañu sàkk kon mbir mi daal di gën a leer coalition Diomaye président ñoom ñi nag daan nañu tëjal seen porte képp koo xam ni da nga bëgg a dugg ci parti bi wala ab intégration polémique maanaam yu ci mel ni ñi yëkkati ay kàddu yu ñaaw ak yu ni mel coalition Diomaye président kon daan nañu publier dimanche ab communiqué ngir daal di leeral ci position bi nga xam ne am nañ ko ci rumeur d'adhésion yi ñu wax ci ay personnalités yoo xam ni dañoo jàpp ni ay personnalités yu ñu jugé controversé lañ ci ab document boo xam ni ñu ngi ko signé te ki ko signé du kenn ku dul madame Aminata Touré mu ni coalition bi nag daal mi ngi affirmé que ni nag moom mi musa accueillir benn yoon ci ay structure am
ay acteurs yoo xam dañ leen a xam ngir ay saaga ci net bi wala sax des propos diffamatoires ou des attaques contre les institutions waaye ba tey ñoom ñi nag ñu ngi réaffirmer volonté bi nga xam ne am nañ ko ngir préserver la crédibilité de son engagement politique waaye tamit daal ba tey ab demande d'intégration daan nañ xam ne nag amoon na waaye dañ ko étudier xool ko bu baax a baax waaye ginnaaw bi ñu examiner loolee nag daal gis ni loolu yi confirmé wul benn yoon ak li nga xam ne moo di principe bi dañ ko daal di dakkal daal di profiter nag ci clarification boobee daal di wax ni coalition Diomaye Président mi ngi fàttali attachement bi nga xam ne am na ko ci débat public waaye tamit boo xam ne bu respectueux lay doon ak ab expression politique boo xam ne bu exempte lay doon waaye tamit amul benn dérapage boo xam ne kon ñoom ñii dinañ ko baale réaffirmer seen détermination bi nga xam ni am nañ ko waaye tamit bokk ci maintenir ab espace politique boo xam ne dañ koy teg ci wàllum responsabilité dignité et la sérénité où les essences peuvent se dérouler de manière constructive et sans agressivité si loolu lu jiitu loolu kon dañoo gisoon ay publication yoo xam ni nga xam ne ni Abass Fall moom moo ko daal di def di xam le ni ñoom ñii dañoo dalal ki nga xam ne ab fugitif la woon muy Ardo Gningue ginnaaw bi ko justice wooyee mu daal di dawoon génn réew mi lànk ni di wuyu ji ginnaaw bi mu daal di ñëwaat ci réewum Sénégal coalition Diomaye Président daal koy dalal ci ak Mimi Touré te ñoom ñii ñu ngi tudde seen mouvement bi Sonko dégage ngir dem rejoindre coalition bi nga xam ni moo di coalition Diomaye Président loolu li kon la doon dénoncé waaye madame Aminata Touré daan nay xam ne ab gise am na ci communiqué bi nga xam ne bind nañ ko waaye nag ak gise boobu yëpp nag daal ginnaaw bi ñu identifié nit ñooñu xam ñoom ñooy kan dañ leen a lànkal liñ doon bañ ba tey Dakar ab opération nocturne d'envergure bu ñu doon amal ngir renforcer la sécurité ci guddi samedi jàpp dimanche ministre de l'intérieur bi daan day participer ci ab important opération conjointe menée par la police nationale ak la gendarmerie ci ensemble de la région Dakar waa initiative bi nag daal mi ngi am ginnaaw ab communication détaillée boo xam ñaari institutions yi daan nañ koy war nañ koo def ci bis yu dëgmal loolu la daan nekk ci ab stratégie de sécurisation renforcée plusieurs axes sensibles de la capitale ñoom ñi nag kon daal koy placé sous surveillance ngir daal di mën a prévenir les actes de délinquance et de rassurer les habitants dispositif bi nag daal daan nañ koy teg ngir nag poursuivre li nga xam ni moo di consolider la coordination entre les différentes unités engagées ministre bi nag daal daan nañ saluer bu baax a baax dévouement bi nga xam ni daan nañ koy am lu jëm ci sens du devoir des forces de défense et de sécurité mettant en avant leur rôle quotidien dans la préservation de la stabilité et de bien-être de la population Cheikh Yérim Seck ci sortie bu mu mujjee def daan nay xam ne ni Sonko mus sa nekk Diomaye te Diomaye mus sa nekk Sonko waaye ba tey moom Cheikh Yérim Seck mi ngi xam ne ni ki nga xam ne nag moo di président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye mus sa nekk candidat ki nga xam ne nag moo di Ousmane Sonko ba tey daal muy xam ne ni ñoom passé fay ñëwoon sax caution ki nga xam ni moo di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci ginnaaw ba nag Amadou Ba bi nga xam ne moo nekkoon mandataire président Bassirou Diomaye Diakhar Faye génn di ko tontu ak ab photo boo xam ne daal na koy publier wane ba mu demee fay caution président de la République ba ñëw ak ñi nga xam ne ñoom la ci àndaloon di wax ni kon daal li Cheikh Yérim Seck di wax dara du ci dëgg ñoom ñi ñoo fay caution bu président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye. xibaar yu wér te wóor ca tàng tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo